assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokk jullit yi tey sunu fàttalante ak yéen insha allah mi ngi jëm ci benn xadis boo xam ni dañ koo bëggoon a leeral ci kem sunu xam. xadis bi sunu mel ne mbokkum jullit moo na ko yónnee doon am lu mu ñu ci laaj ñu xalaatoon jéem ko def ak fàttali ñun ñépp nu bokk jëriñu ci insha allahu taala, ñun ñii di ko wax ak yéen ñii di ko dégg, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu doon loo xam ne daf ñuy jëriñ ñun ñépp sunu adduna ak sunu àllaaxira. xadis bi noonu ko jëlee ci Abdullah ibnu Umar, yàlla na ko yàlla gërëm. Abdullah ibnu Umar nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ni lu yonent bi wax, kon xadis baa ngi nii. yonent bi nee na man qaama bi ashri ayatin lam yuktab min algaafiliin wa man qaama bi mi'ati ayatin kutiba min alqaanitiin wa man qaama bi alfi ayatin kutiba min almuqantiriin. hadis bi Abu Daawuda moo ko solo. xadis bii nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu koy jàngale mi ngi doon ñaaxe ci julli guddi, solo si mu am ak yiw wi ci nekk. julli guddi mooy jullit ña ragal yàlla ja, mooy jullit ña nga xam ne dañuy tuub saa su nekk di dellu ca yàlla seen borom tabaraka wa taala. julli guddi mooy fa góor yàlla ya di rawante, course bi góor yàlla di rawante mooy julli guddi. lan la ci yonent bi jàngale nag ci xadis bi? nee na man qaama képp ku taxaw, man qaama képp ku taxaw leen tekki, waaye nag ban taxaw? nee na man qaama képp ku qiyaam, maanaam képp ku taxaw di julli guddi, kon ku qiyaam. man qaama képp ko taxaw guddi di julli, loolu lay tekki man qaama képp ko taxaw guddi di julli. bi ashri ayatin, ci fukki laaya, maanaam taxaw nga guddi di julli jàng ba mat fukki aaya, maanaam ci julli gi jàng nga ci fukki aaya. mu fukki aaya bariwul, waaye taxaw nga di julli guddi ba jàng ci fukki laaya. nee na lam yuktab, kenn du ko bindal, kenn du ko bind minal gaafiliina mu bokk ca way sàggan ya. maanaam koo xam ni taxaw na guddi di julli jàng lu mat fukki aaya, nee na suñ borom da koy génnee ci way sàggan yi. même bu àdduna sépp jàppandi yow da ngaa sàggan, sunu borom moom génnee na la ci way sàggan yow bokkatoo ci ñuy sàggan yi. ñi yàlla di woowee sàggan yow bokkatoo ci yow, te fukki laaya dong nga jàng ci sa xiyaamu layli googu yi. waaye yàlla da lay génne ci sàggan. ñi sàggane topp yàlla danga ciy génn, ñi sàggane jàng alquran danga ciy génn, ñi sàggane def lu baax danga ciy génn, ñi sàggane wuti yàlla danga ciy génn. maanaam kon julli guddi jàng fukki laaya dong day tax nga gën a topp yàlla, day tax nga gën a bëgg lu baax, day tax sag def lu baax gën a yomb ci yow, kon yow du doo sàggan. allahu akbar. ci fukki laaya dong te lu gàtt gàtt la, fukki laaya lu gàtt gàtt la. waaw léegi mu ne waman qaama, waaye nag képp koo xam ne taxaw na di julli guddi bi mi'ati aayatin, nga jàng ba ma téeméeri laaya. bu dégg téeméer rek nga foog ni bari, téeméeri laaya bañ mu dara, surtout boo jëloon lu mel ne ay xijri wala wasaafaati, fu téeméeri aaya bi ca dara. nee na ku julli guddi jàng lu ma téeméeri aaya ci julli gi, ci biir julli gi jàng ci téeméeri aaya te du dara nag bëriwul. nee na kutiba danañu ko bind minal qaanitiina, mu bokk ci way toppkatu yàlla yi, maanaam ci toppkatu yàlla yi gën a mag ci àdduna. al qaanitiin mooy ñi topp yàlla ba yàlla nangu seenu topp, mooy al qaanitiin. nee na ku julli guddi jàng ba ma téeméeri laaya, yow jàppal ne suñu borom boole na la ci jaamu yàlla ñi ko gën a mën a topp. kon yow sa topp yàlla day yokk, yow miy jàmba topp yàlla bu dellu ginnaaw,
yow mi jàmbat gëm yàlla bu wàññi ko julli guddi rek jàngal téeméeri laay rek di ko def yàlla daf lay boole ci topp ko yàlla yi gën a mën a topp yàlla ci àdduna te ko topp yàlla def àjjana waaw mu ni woo man xaama képp koo xam ni taxaw na guddi di julli bi alfi aayatin nee na nga jàng nag ci julli gi jàng nga ba am na junni aaya xëy na bari na waaye am nañu ko yàlla yombalal yàlla nañu ko yàlla yombalal waaye julli nga guddi di jàng bi nga baree ci xiyaam gi ñu calculer li nga am ci laaya mat na junni aaya nee na kutiba danañu ko bind minal muqantirina mu bokk ci ñi nga xam ni dañ leen a fay ba seen fay mënuñu ko jeexal maanaam dañoo am tuyaaba ba tuyaaba ji mënul jeex al muqantirin mooy asxaabul qintaar xam nga qintaar mooy angaar ab koppe lay doon ab seko bu nganda nee na suñ borom da koy duy ay tuyaaba di ko duy ba mu fees dell bay tuuroo nee na loolu la suñ borom di jox ci tuyaaba allahu akbar minal muqantirina nga bokk ca ñi nga xam ne dañoo am angaari tuyaaba te loolu defe naa nit ki mën naa juddu ba génn àdduna du am angaaru tuyaaba kon xadis bàngoo gàtt na lool yomba mokkal teg waaye yonent baa ngi ñaaxe ngir ñu mën a bañ a sàggane xiyaamul layli moo lu mu gën a bari gën a baax ci yow waaye nag bul xeeb lu mu tuuti ndax fukki laaya dong dana tax suñu borom génne la ci way sàggan yi dootoo sàggan ci topp yàlla dootoo sàggan ci wax lu baax dootoo sàggan ci jàng alxuraan lii dong doy na xiyaamul layli bu doon loolu dong la jar na de xiyaamul layli bis bu jot lu mu gàtt ñaari rakka dong mën nga ci jàng lu fukki aaya ki def ñeent ki def juróom-benn nag waaye boo jàngee téeméeri aaya suñu borom bind la ci jaamam yi ko gën a mën a topp yi ko gën a déggal yi ko gën a bëgg yi ko gën a fonk boo jàngee téeméeri aaya te loolu bëriwul ñeenti rakka dong mën nga ci jàng téeméeri aaya ñeenti rakka dong mën naa ma téeméeri aaya insha allah waaye boo jàngoon junni aaya nag xam nga bari na waaye da ngay am tuyaaba lu toll ne angaar bu mag ñu bii koy tuyaaba ba mu fees dell suñu borom ne la yàlla moom xadis bi Abu Dawud moo ko solo kon lii mu nekk sunu fàttale tey bokk jullit yi maa ngi am njort lool ni xadis bi dana la jëriñ yow bokkum jullit maa ngi ñaan yàlla bu doon luy jëriñ adduna ak àllaaxira yàlla nañ fi jaaree bis nikki tey fonk xiyaamu layli ba ba ñu dugg biir bàmmeel te lépp yàlla nañ ko borom bi nangul wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh